waaw sama gars yi nag tey dañoo ñëw fii ci studio Bëgg Ndongo fas yéene dégtal vraiment li Ndongo Lo woy ci tatafu woyu mbëggeel lépp daal waaw sans oublier rek waa Kër Mbaye Fall yëpp di ko may ñoom Ndiaye ñoom John Sina nekk ba Kër Mbaye Fall tey nag ñu ngi fii ci Fass Mbao nekk ci studio Bëgg Ndongo FM di def animation bi di kontaan si auditeurs yëpp parce que kenn ku la bëgg jëna daw ba dee waaw te Ndongo Lo moom vraiment fansam li nga ko jaral rëy na dafa woy ba dee bàyyi fi kon ñu ñuy day fansam jaar ci ay tànkam Bëgg Ndongo bëgg leen dégtal lépp lu am si réew ci Ndongo Lo mu bëgg leen ko won kon nag dañuy ànd déglu son bi xani tatafuma kay tatafuma so dafa xew tan tek tan tatafuma amé tataw dafa xew tan tek tan tatafuma lo waxadi amadi so gisee len dina lagi lo waxadi sama gaaji so gisee len dina lagi nene gi amadi nene gi nene ge amet nene ge nene la amadi nene la nene lu papa jaay ne lo lolo kay nene lu nene lo nene la nene li nene li nene lo te yobul ko negi xala do fi jaar xala do fi jaar dili ñoo waaw dili ñoo jombi go nene gi soko seti soko della de côté ku ko ñeme mooy tatafu ni ko bul sonn noonu demee saa su nekk ginnaaw mu jógee si tatafu nag dañuy dem ba si Ndongo Lo ma yaay boobu nag mi ngi ci woy yaayam ni ba nga dee gone mënuloo sa yaay dee defal ba nga man ba nga dee xale xamuloo sa yaay xamal la ba nga xàmmee comprendre nga parce que loolu defal sa yaay nga di ko defal yaay jàmbur ndax sa bopp la loolu defal sa baay nga dem defal ko baay jàmbur ndax sa bopp la soo sa bopp fii Sénégal nit amul lu dul yaayam ak waajuram muy papaam waaw bi nag bokk na ci ay première son Ndongo Lo yi mu enregistré muy premier album boo xam ne si 2001 la ko woyoon kon dañuy ànd rek dem déglu ko quoi waaw ginnaaw bu ñu jógee foofu nag dañuy dem ba kippee li nga doon bàyyi maag li nga doon na nga doon li nga doon bàyyi maag li nga doon soo yooyu bokk na ci soo bu ma gën a marqué ci Ndongo Lo vraiment parce que nit da nga war a kippee li nga doon daal xam ne soo benn vidéo sax interview maa ngi ciy interprète di wax naan nit da nga war a kippee li nga doon nga bàyyi kële mu def li mu doon waaw comme ni ko yàlla di wax ci alxuraan rek la kum diini ko war a diin kippee leen li ngeen doon bàyyi maa noonu dafa nekk lu am solo quoi vraiment parce que nit àdduna man dama gëm ni buñ maanoon rek yu bëri dina changé avancé quoi mais nit ñi léegi dañuy lijjanti doomu aadama di ko lañ bëtu te xamoo loolu dafa ñaaw daal mais kippee li nga doon vraiment dafa nekk lu nice wax dëgg yàlla mu ni ko mbokk professeur dama koy may mama si ma nga nekk ba Nouakchott dama koy jox lu bëree bëri ak ña fa nekk ñëpp kon yow ki mel li nga doon ne waa bàyyi ma li ma doon ne waa ma jigéenoo yi sabat ma jigéenoo sabat as baaba xoolal kee dafa weexo as kii dafa ñuule kon yow ki mel li nga doon ne bàyyi ma li ma doon asi nangul li yàlla dogal soo sonn soxal di jeex waaw ki bañ li yàlla dogal di nga sonn di nga jaaxle dama yee mooy sabat ci buur bi yàlla mooy dogal ci jaaxle sabat wax ci benn la woy ay sopar mu la fen bul bu rafet
xëyu la digi juuf Malik na boy taaw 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 ye taaw waaw bu ñu jógee foofu nag vraiment dañuy dem ba su néew la wax naan ay bala ngaa xam ki la bëgg nga nekk si ay trop trop te léegi dafa bëri trop parce que léegi dañuy am trop trop kenn du la si génnee dafa métti daal te bala ngaa xam ñu la bëgg wala ñu la bañ rek nga nekk si ay difficulté wala ay trop trop mu nekk loo xam ne dafa xew si jamono ji léegi kenn yërëmul kenn kenn dimbalul kenn Ndongo il a parlé tout Ndongo Lo seen émission xam nga rek bu demee ba toll fii à chaque fois dañuy faral di dugal benn fan su invité tey nag ñu am benn fan su Ndongo Lo bu mag a mag a mag jóge fii ba Louga dagg paasam xam nga Louga ak fii Dakar sori na mais tey dafa dagg paasam ñëw fii ba studio bëgg Ndongo jàkkaarloo ak ñun ci seen émission Takkusaan Ndongo bi ñuy def nga xam ne à chaque fois chaque 15 ci weer bi dañ koy faral di def tey nag ñu amoon waa ji ñuy wax Mister Mo kon Mister Mo bisimilah ñi ngi la dalal jàmm. waaw mbokk yi asalaamaaleykum maa leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen wax ni man mën naa ne fi ma jógee sori na mais soriwul si man ndax borom bis ma ko jaral parce que Ndongo nekk na ni ko xam ne si mënuñu ko fàtte dafa xas ba dugg suñu biir xol ndax nit ki moom ki nga xas ba bëgg rek yaakaar naa ne fa xas moo tu ko din te man Ndongo Lo dafa sori sama xol man nag ku ma gudul ku nekk dégg nga man la moo fan su Ndongo mais dama jël tey sama oto dawal ba fii nii pour ñëw def émission bi nii ndax dafa ma ko jaral Ndongo dafa nekk ni ko xam ne dafa sori si man toujours nag maa ngi faral di def émission bi nii tey jii nii le 15 bi ñëwaat ma ñëwaat fii teew si émission Takkusaan Ndongo pour defaat émission bi nii mais dama leen di bàyyi ñu ma leen benn son mu daw ba si kanam maa fal ma ñëw wax leen man maay kat
mais Mister Mo daa mel ne instant bi ñu ngi suñu cëppaandaw émission léegi yow moom dama xam kenn ràññalewul fii Sénégal moom ni yow moom fan si Ndongo Lo bu mag nga loolu kenn ràññalewu mais yan woy ñoo la gën a neex si soow Ndongo Lo nga xam ne dañ koy tàggatoo rek ñibbi waale ko benn yoon non man moom li ma gën a neex dama fonk sama yaay man ma sañoon ngeen may ma Ndongo Lo bi mu way yaayam parce que man dama bëgg sama yaay trop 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 loolu dina ma neex lool